bu Ousmane Sonko néewul woon ci kaso validé wuñ candidature am du ma ko tuddee sama taabu góor biñ invalidé candidature am téye ko kaso ma xam ne fa mu nekk xolam dina ci naqari lool ma xam ne lii laa ko mën a rendre hommage moo tax ma tuddee ko sama taabu góor mais bu ñu validé woon candidature am jàll wa ilaa mu génn kaso ne ci biir maanaam xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Serigne Cheikh Jorel mii sëñ Abdou Aziz mu sëñ Modaw Balla nekk ci wetam di suñu kilifa ak sëñ Modou mu sëñ Bassante Ñang ak sëñ Mahmadan mu sëñ Cheikh Khady sëñ Modou mii dem la ko sëñ Bassante Ñang ne ko boo xëyee na nga am dem Mbàkke Baay kon moom jël sëñ Bassante Ñang la fi teewal ñun nag barab bii dafa fi ñu teg Touba teg fa Daaru Muxti teg moom fa lañ teg Mbàkke Baay ndax fii la sëriñ bi xëye woon wala mu gont ki dem Ndar woo maam Thierno Birahim fii ci koñu kër gi dénk ko njaboot gépp te bi mu ñëwee ba léegi itam laajaatu ko njaboot kon mën na ni Mbàkke Baari day taarix boo xam ne ci yoonu murit ku tudd Touba tudd Daaru Muxti tudd Daaru Salaam tudd beneen dëkk beneen njaareem da nga tudd Mbàkke Baari ndax Baye Cheikh Khady daana wax ni lépp fi la sosoo wala lu bari fi la commencé te sëñ Cheikh Jorel mais xam na digganteem ak Baye Cheikh Khady ba bis bii ni mu ñore woon Baye Cheikh Khady ba barki dem bi ma cee waxtaan ak sëñ Bass Abdou Khoudoss la ma ne Baye Cheikh amoon na yéene nee ba nga xam ne fa la sëñ bi nekkoon mu defaroon ko ba waxtaan na ci sëñ Cheikh Jorel waaye bi mu ko waxee ci jamono yi la fi jóge kon sëñ Cheikh Coro ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi fi nekk ñëpp xam naa li am yéene yi ñëw Mbàkke Baari tey jii bu ñëpp ñëwee yàlla na nga am foo leen dalal mbir nag dafa am nu mu war a mel nit dafa war a am fulla nit dafa war a gëm yàlla gis nga boo gëmul yàlla lu yëngu nga daw lii Birame si lay wax heure bii daaw man fekkuma ci nit ñaa ngi naan Sëñ Abdou bi ñëw dañ koy jàpp màggal Tuubaa fekkuma ci waaye su ma ñëwoon kenn du ma jàpp waaye damaa gëm ni la ma doon def ak màggal ñooyam ndax boobu nit ñi jaaxle woon nañ Europe jàppoon nañu parce que du dundaat ci àdduna man nag maay contraire man damaa gëmoon ni fii ñu ak ci ni fi la ñaat te mars 2021 laa gëmoon loolu keroog bi ma waxee ak Sëñ Muntaxa ba àggal laa xam ne fi ñu bëgg dañ àgg dañ fa àgg ñun nag wutuñu woon dara lu réew mi jag ni ma koy faral di waxe ndax ki nga xam ni da ngaa judd fekk fi ndom ak tànk boo xam ne li fekk yaa ngi dund doo ko taxali ko moom Sëñ Tuubaa defal la ko waruñu ko jënd dara Macky Sall moomuñu Abdoulaye Wade moomuñu woon Abdou Diouf moomuñu woon Senghor moomuñu woon ñii fi nekk duñu moom yàllaay sunu borom yonent bi lañ gëm Sëñ Tuubaa sunu sëriñ ku nekk ci dëgg nag ñu ànd ak yow ànd gi ñu àndoon ak yéen itam da ngeen nekkoon ci dëgg rek ñu néewal leen doole teg leen institution ñu jàppale leen la ñu doon def bu ngeen ko defoon ñu def leen bu ngeen ko def sax waaye bu ngeen ko defoon ñu teg leen nañ meloon ñu mel nu ko raw ci yéen waaye xam nañu du ngeen di mel parce que xam nañ ne ngëm yàlla ngi ci yéen borom principe ngeen am na lu ngeen yéene réew mi loolu tax Sénégal yi yëpp ànd ak ñoom kon nag Sëñ Cheikh Jorel ngeen ñaanal leen ba réew mi jëm ci kanam Sénégal réew mu mën a avancé la bu nit ñi defaraatee jikko yi soppi toog yi nii kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom kenn ku ci ne loo denc na nga ko bokk ak nit ñi réew mi jëm ci kanam réew mi li fi nekk ci teraanga Sénégal yi ëpp na leen niñ koy doxale rek moo jaaduwul ndax boo dencee téeméeri junni gis ko amul dërëm te mënoo ko may ci dërëm ba nga am tax politique bi amoon nañ moo war a jeex da ngay ànd ak man ma lay may goudron wala ay lampe tey boo demee xaban nga nga xam ne maam Thierno Birahim moo ko sanc 1904 1912 la sanc Daaru Muxti ba ñu indi courant ba ci dëkk yooyu dañu dëkk yëpp nañ am courant ba mu des Touba Diagne ndax Ousmane Sonko dafay dem te man mii la daa àndal dafa dem Birame Souleye bi dem na fa ci campagne ci région Thiès la bokk tey lamp yaa nga fay tàkk waaw te dañ leen koo xañoon parce que Ousmane Sonko dafay dem wala Sëñ Abdou Mbacke mais ànd ak ñoom Pastef la bokk réew mi ci bopp maanaam loolu moo fi war a jóg tey boo demee Europe dëkk bépp buñ maase woon contre ka fa ne mënuñ ci dara lu ñu war a am danañ ko am li fekk nag Sénégal demul ba àgg foofu kenn ku ci ne maanaam lañ lay war a def ñu koy teg ci ay sart da ngay ànd ak ñun wala duñu li fekk ñoo ngi dox foofu duñu avancé suñu Birame ñu ngi lay gërëm bu baax di gërëm mbokk yi fi nekk di nuyu Sëñ Xaadim Sylla di nuyu monsieur le maire Jamil Sané ak ñi fi nekk ñëpp bépp patriote bu fi teew rek ak bépp taalibe bu fi teew ñu ngi lay nuyu di la siyaar di siyaar Sëñ Abdou Lahad ambassadeur bi nga xam ne dégg naa agsi na léegi ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar asalaamaaleykum wa rahmatullah
topp Ousmane Sonko itam daañ ko sapp ngir suñu njaboot ndax gone yu tuur yi sax gone yu tuur yi sax fu ñu toll dañuy di ñaanal Ousmane Sonko loolu yàlla 2019 waxtu tisbaar la fi agsi moom Ousmane ànd ak jumaay ànd ak seen tax yi ak seen ñu nuyu ma wala ma dañuy jóg ni seen Muntaxa dañuy ubbi suñu campagne ñëwoon fii Ousmane daal di nga laaj am néeg bi sëñ Tuubaa waajo woon nga digee ñu wan ko mu laaj xasida gi sange woon ci takkusaani ajjuma ñu ko fi xasida jox ko mu fasantoon kollëre booba ba léegi nag musu ja dellu gannaaw rawatina nag sunu doom ji nga xamante ne ni ko waxee sànq njaboot boo ko juree da nga koy jàngal yar ko ko defee fu wala fu ne mën fa nekk waaye ñu ngi leen di seere ne sunu dooma waaye lépp lu mu nekk dañ caa jël engagement engagement moom 100% ba tax na lu ne xew na fi bu yàggu rek dégg ngeen fi ñu ne dañuy ñëw nun tas suñ kër tas suñ nangam génn ñu Tuubaa loolu siiroon te dara waral ko lu ñu boot ca gannaaw di tuddoo sëriñ bi te sëriñ bi du yëg lutin muy politique bu la bëti ko waat bu ko substitué kon bu lii amee président Ousmane Sonko président Diomaye am yéene ak pas-pas ndax keroog ba fi ñëwee daf maa wax ne ma kii de war naa wuuteeg nii mu mel te fas naa yéene de bu nu yàlla dénk ci réew mi nopp kër gu may noppaloo sax naa ko tuur booba ba léegi nag gis nañ ne tànkam yooyu mu ci jaa dellu gannaaw kon sëriñ bi ñu di la seereel na lañ ko doon waxee démb ak bëkk démb te di ko ñaanal di leen ñaanal ñun yi réew mi rek mënuñu toll sëñ dox na ko sànq sëñ Tuubaa jox nañu teraanga ji sëkk waaye dafay am loo xamante ne état rek moo ko mën kon boo xamante ne jot gu ne 2019 yooyu ma lay wax keroog lañ tàmbali teg nu bët li ñu dund fii ci 2019 ak léegi yàlla xam ne mënuñ ko wax fu nga wax sax kon bu lii amee fan yu néew wala weer wala ñaari weer ñu ñëw gis ak yow nga waxtaan ak moom rafetlu tànkee lool ñu wax la li ñu bëgg te daal jël sa engagement xam la ne digal ñu monsieur le président incha allah lii nga xamante ne moom laa féetewoo yor ko lu ca war rek danaa ko def yaakaar naa lu ci ëpp ñaar téeméer lamp leer moomu fenn samp nañ la ci ëpp lépp la ci ëpp borne moo joxoon il faut mat wàllu seen la itam taxawaay bu mat sëkk lépp di sa ndigal président Ousmane Sonko soññ bu baax El Mali itam am taxawaay bu mat sëkk wax ne li ñu bëgg daal te président sant na ko président Ousmane Sonko sant na ko mooy màggalu Mbàkke Bari balaa ñëw lépp yoon wuñu leen fa xañoon lañ ko def yaakaar naa ne ñu sant ci yàlla bu baax li ñuy wax nag lépp waxuñ ko ngir mel ak xarab dañ koy wax ngir sant yàlla ndax boo àndee ak ay nit ñu leen xeex ci fànn gu ne te nga ànd ak ñoom ci dëgg ak bëgg sa réew ñuy dem ba suñu borom far leen ci jàpp leen ci kon li ñuy nettali lépp dañ ci sant yàlla waaye di ñaan nag yàlla ni ñu ko doon ñaane yàlla na yàlla sàmm yàlla sàmm réew ngeen ko bëgg a àggale yàlla na ko yàlla te rafet nañ ci njort nag ndax kat du mu sàmm du mu demal ndaw yi réew mi ñoo jël seen volontaire teg leen du benn organisation boo xamante ne ndawi réew mi ci boppam ak waa réew mi ñoo jël seen décision ngir teg leen ñu ñaan yàlla nag yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla am nañu yàlla teg na te dafa ñu jël doole dénk nag suñu doom bi dañ ko delloo dénk ñu ngi ko dénkee moom itam bu gën a góorgóorlu gën a jàpp ñu leen jàppale kii daal na ngeen xam ne bëgg sëñ Tuubaa la lii ngeen fi def sëñ Tuubaa ngeen ko defal yoonu murid yëpp ngeen ko defal islam bépp ngeen ko defal loolu nga doon nette sànq ci sëñ boobu Thiès waaw daaw jéeg dafa jaar ci romb fi dem gis table ak sëñ Fallou sama doom la teg dafa jooy sëñ Fallou na ko lu doon mën a ko kii la sama maam fekkoon sëñ Tuubaa kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla yal na yàlla sax yal na yàlla tax yal na yàlla sax
wax nañ ko wax ay cité dafa baaxul réew mi ñëpp a meroon na yàlla ñëpp a jaaxle woon waaye yàlla bu la booleeg ñoo xamante ni ñu dama ko wax damay wax ne président Ousmane Sonko ak ñu àndal dama am lu ma seetlu ci ñoom mooy nit bu amee tafit gëm yàlla maanaam dara ci ndax bakkan yàlla ko moom kenn mënu ko fàtte yàlla boobu la nit ki itam yàlla dogal ci moom fokk mu àgg ca ak volonté ak bëgg na kon sëriñ Abdou ñu ngi lay nuyu te la ziare gis nañu jàpp ñi nga jàpp suñu doom tey ñu tey gis nañu tey situation gis nañ d'abord bi ñu ko tey loolu ñu ko rafetlu bu baax a baax réalisation yi ñu fi def nag sant nañ ci yàlla bu baax a baax kenn ku ne xam ne ne lu mot weer ak genn wàll nga def liggéey bu toll nii ñi ngeen fi yabaloon maanaam am nañ ci yéene ak pas-pas ak taxawaay boo xam ne guddi ak bëccëg lañ la def waxtu wu ne ñu renforcer seen équipe kon dëkk baa ngi noonu lu ngeen bëgg a mel rek na ni dëkk mel ndax fi de sëñ Tuubaa waaji dem dikk ba ñëw daal di wax ne bis bu ma xëyoon Mbàkke Bari bu ñëwatee na ma ñëpp santale yàlla lu ma am ci yàlla yonent bi ci bis boobee laa ko am muy 10 août 1895 10 août maanaam soye ngeen ñëw décembre bu toll nii liggéey fi liggéey bu toll nii àndandoo ñëwaat di ko seere si loolu dañ ci sant yàlla bu baax da ngay xamal ne yàlla rek ngeen liggéey ak yonent bi sëñ Tuubaa fii daal lu ngeen fi jëf na ngeen xam ne nu ngeen bëgg réew mi mel ne rek na ngeen fay dëkk bi mel ne ñu sant yàlla bu baax di dénkaane itam wàllu pas-pas yi nañ ko gën a téyel bu baax a baax nañu gën a téyel pas-pas yi bu baax a baax ndax lu am solo pas-pas rek mooy am solo dañ nañu ko ba parti bi parce que waaw dëgg la tudd bis bii ki ñu koy màggalal tey ci ay naqar ak i coono lañ ko tegoon ci bis bii naqari coono yi moom ngeen dund di ko dund ak bi comme yaa ci bis bi na ngeen xam ne naqari ak coono yi ci jeex na dama waxoon ne bu bis bi taa bu dee si nañ ma sant yàlla ndax lu ma am ci yàlla yéen bis boobu laa kon sëñ ñu ngi leen nuyu teen sant leen gërëm dañoo mënul a wax waaye daal tiit bul jaaxle fi nga jëm di nga fa yàgg kon bu lépp sottee ma toog sama kanam kilifa yi dinaa leen ko leeral xam ne man de umma fayam bi may am doom bu góor waxoon naa ko dama ne ko su ma njëkkee am doom bu góor de Mbàkke yow laa koy tudd yàlla may ma ko avant ma koy tudd Ousmane dama ko woo ne ko Mbàkke de la ma la waxoon dama lay ñaan dinaa ci génnaat mu ne ma yow noo def noonu la ma ne ko Ousmane Sonko la ko boo tudd waaye bul ma ko waxal kenn bu Ousmane Sonko ñëwul woon ci kaso validé wuñ candidature am du ma ko tuddee sama taabu góor biñ invalidé candidature am téye ko kaso ma xam ne fa mu nekk xolam dina ci naqari lool ma xam ne lii laa ko mën a rendre hommage moo tax ma tuddee ko sama doom bu góor mais bu ñu validé woon candidature am jàll wa ilaa mu génn kaso ne ci biir maanaam boppam du ma ko tudd mais xam naa ne boobu Sénégal yi yëpp ñu ngi koy soutenir te mënuñ ko wax ma xam ne lii su ma ko defee dina sedd xolam moo tax ma tuddee ko waaye sama taabu góor man sëñ Abdou mii laa fas yéene woon tuddee ko loolu bu àdduna yëpp teere dinaa ko seere mooy xamal ne bu ma amee fit ba mën a résister lii ma résister moom ak njàppaleem ci la bokk bu baax a baax sëñ bi it ma lay seere ne sama waajur yi bi may nekk ci combat bi buñ dema woon bàyyi ñaar ñett ñu ko dee damay bàyyi ci saat mais fépp moo ci ma sa toll ñoom ñu may gën a encouragé ci ñu bokk yaa ne ci dëgg sëñ bii toog ñaar la ma mas a wax naa ko télévision waxaat dana ma ñett la Macky Sall mën ci yow benn mu ger la nga bàyyi fi nga nekkoon ànd ak moom te loolu musu am mbokk mu koy def beneen bi ci topp mooy mu ray la te bu la rayee yàgg dina la fekk ñetteel ba mooy mu tëj la kaso te bu la fa tëjee di fekk sa junni morom ñett kàddu yooyu bokk na ci li ma sa wax moo tax musuma xalaat ne fiñ jëm dinañ fa yeggaat boo gisee ma amoon ci yàqin ci mbir yi ba waxoon ko assemblée nationale ci kanamu Antoine Diome ne ko noppalul lii mënoo ci dara mbir muy dem la tey laa leen koy wax mooy Serigne Touba la gëm te gëmantuma ko ni ko nit ñi gëmee ni ko gëmee du benn la damaa xam ne bi muy wàcc pour jàmmarloo tubaab bi fii la jóge taalif xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy xam ne ci man yax si mun ñu ne dara ne yàlla musal na ma te demagul mu dem dikkaat ñëpp gis lim sumb Ousmane Sonko ñëw dugg ci néeg bii mu duggoon wàcc ñaan dama xam ne pas-pasam rëy na ma xam ne fi mu jëm dina fay moo tax ma xamoon ne du dee li fi mu jëm dina fay te fi mu jëm sax yegg dinañ ci xam dara kon président Birame Souleye comme ni ma la ko waxoon ci kanamu sëñ Cheikh Diore bi ñi nekk no assemblée nationale ci laa gën a xam yow yaay kan ndax nekk nga suñu président groupe parlementaire Assane Diop mi ngi ci ginnaaw xëy na am na yeneen député yu fi ñëwaat mais ñun ñëpp liñ ko seere mooy ku yaatu dën bi ndax léeg-léeg sax ñu dem ba offensé ko te moo ñu mag ëpp ñu xam-xam lépp luñ di ëppali moo ñu ko ëppali mais heure boo waxee bu pare bu la tontoo yow si jëm bopp da nga am kers
li ma ko waxoon tey jii lii président Bassirou Diomaye Faye doon mënoon nga koo doon te boo ko doonee kenn du taaj tax nga doon ko ndax lépp lu nit def ci parti bi tey jii def nga ko te bu la Ousmane Sonko tànnoon tamit li ñu topp président Bassirou Diomaye ba fal ko noonu la ñuy topp ba fal la ndax ñun soowuñu woon Diomaye soowuñu woon Abba soowuñu Birame Souleye président Ousmane Sonko lañ soow woon ba tax ku ñu joxoon ñu ànd ak moom ba tey jii ni ma ko doon waxee président Ousmane Sonko fu mu bàyyee politique dimanche altine ma bàyyi politique ndax man moomu dugg ci politique kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne lii ngeen sumu mbakki bari defal ngeen ko suñu Cheikh Thioro defal ngeen ko suñu Cheikh Thioro waaye murid yëpp ngeen ko def fii dañ fiy jëwriñ mais bu suñ Muntaxa tey jii ne woon suñu Cheikh Thioro bu fanaan mbakki bari tey du fanaan mbakki bari fii dëkkub Serigne Touba la comme ni Serigne Touba moomee Daaru Salaam tafal fa maam Cheikh Anta moom Touba moom mbakki bari gi noonu la mbakki bari gi Cheikh Mamadou Fadal ci 1964 bi ñu koy yeesalaatee yëkkati suñu maam Serigne Cheikh Thioro teg ko ci loxoom dëkk bi ne ko fii yow laa fi defal kon bu état demee teg ko lim ko teg lépp ñoom ñu ànd ak seen ngor ndax ku ci nekk xam ne état yi fi nekkoon niñ daan doxale kon lii ngeen fi def defal ngeen ko sëñ Touba defal ngeen ko Cheikh Mamadou Mountakha te sëñ Mountakha de xam naa fi mu nekk kontaan na lool ci réalisation yi ngeen def ci dëkk bi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey wax ngeen xamal ñu président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye am nañ mbégte moo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yem waay di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam dara tëw ko li nit ñi yaakaaruñ ci yéen yàlla may leen kàttan ba ngeen mën ko def loolu moo nekk ñu ngi di nuyoo di ziar sëriñ bi Mbàkke ñu ngi ziar bu baax di nuyoo di yeesal di sant yàlla ndax ñun ñëpp sant yàlla war nañu diggante fani daaw ñu toogoon fii di jël ndenkaane yi di sulli mbokkoo gi di fàttali dénkaane yi moom borom Tuuba di fàttali taarixu ahlul muridiya ak ren am na lu fi xew te doy na sant yàlla ndax bi ma tollee ci buntu dëkk bi maa ngi naan Serigne Cheikh fi mu toll nii de mënuma laa wax fan laa taxaw ndax bee paase nee naa la bërëb sangam laa taxaw nga xaman ko ndax gannus la woon naaj wi tàng suuf si noyyi oto yi di ngiroo tey ñëpp a ngi jaar ci jaan ju ñuul ji dara waralu ko lu dul bokk ci réew mi ñu xalaat ni pas-pasu nit mën naa tax ñu bodd ko ci biir xeetam waaye tey ku ñu xam ni Mbàkke Bari ci xolu Sénégal la nekk donte mi ngi ci pegg réew mi su ko defee kon bu ñu waxee ni dañuy sant yàlla bu ñu waxee ni dañuy sant yàlla wax nañ fi ñu ko teg waaw daaw ak ren am na lu fi xew loolu doy na it firnde ci lan moo war a doon pas-pasu nit ki muy pas-pasu jaamu yàlla bi muy ñëpp ku ci nekk lan moo war a doon sa pas-pas sëriñ bi ñaanu daaw yi nangu na ñu ñëwaat ren pour ñaani ren am ngir mu nangu déwén yàlla na ko yàlla def te gëm nañ ni li fi sëriñ bi laxasaaye woon fii lim fi bàyyi lim fi santaale ñu ko fiy jëf ba tey jii luñ fi ñaan mu nangu ay ndaw lañu ni ñu fi ñëwee nii am na yeneen ministre yi fi war a ñëw nii ci kanam tuuti kaddu président de la république kaddu premier ministre lañ fiy indaale muy fàttaliwaat cofeel gi ñu am ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ñun sunu mbokk la sunu xarit la sunu rakk la sunu sëriñ la démb ci guddi laa koy woo ma ne ko Serigne Cheikh man de dafa am suma jarbaat ju may maye fële ci almadi ci maa ngi wax suñu Cheikh ma ne ko man de ñëw bi moom danañ ko def
dinañ xëy na ñaan nga teel ñoo yeewi ndax suñu jarbaat bu ñuy maye fële ci almadi tey ci ngoon bi ma xëy suba di ñëw ki ma war a àndal teel yegg si ca kër ga tàgguwuma ko nag parce que wax ju bari la naroon a jur ma ne ko man de maa ngi jëm Mbacke Bari fu mu toll nii mu ne ma boo ma waxoon Mbacke Bari nga jëm ma ànd ak yow ndax suma mag la bu tudd Abdou Razak Njëge mu ne ma ndax suñu diggante ak maam borom Touba fii lañ ko fase bi ma toogee léegi li ma yónnee ci vocal moom laa doon dégluwaat ndax daf ma expliqué ni ma sunu maamaat Ahmad Baro woy juróom daf ko yónni ci maam borom Touba fii la ko fekk si mu ne bi mu ñëwee fii yegg si fi gannaaw tàkkusaan ba ci guddi gi gisu sëriñ bi fatu ci ëllëg si la gis sëriñ bi wax yóbbante gi nee na xaw ma Dakar moo amoon fi xaw ma fan la ndax amoon Dakar ak naka la ma ko waxee ci audio bi moom laa doon teewluwaat léegi ngir mën koo delloo ci ni ma ko waxee ba ni mu fi def fan yu fi def bay delluwaat li sëriñ bi woote ba liñ ko jox yóbbal yëpp ak fas bañ ko jox mu ne fas woowu waru ca dafa dox ak fas wa ba yeggaat fañ ko yóbbante woon ca ta ngéej gële mu ne ma fa ngay dem noonu su ma xamoon ni soo ma waxoon démb ni fa ngay dem tey doo ma fi bàyyi te daaw nag maa ngi wax ca pénc ma ca kër ga fële ca Thiès nañ fa daje woon waxtaane fa woon ba maam Cheikh Ibrahima Fall wax ji ma fa waxoon ndax kàddu gu Sëriñ Tuubaa maam borom Tuubaa waxoon ni sunu maam ñun lii kum ko defal nga dem aljana waaw tey leneen feeñ na kon mbokk gi gën naa dëgër loolu di benn pàcc beneen bi mooy li tax ñu xamante pas-pas la nit ba amul pas-pas bàyyil mais Cheikh Thioro Mbacké ñii toog amul de luñ koy ne defaraatal sa toogaay ci wàllu pas-pas ni mu loolu ñàkkee ci ne ko defaraatal sa diine ni mu ñàkkee ci ne defaraatal sa nekk murid kenn mënu ko wax dara waralu ko nag lu dul li mu nàmpe fii ci men ak ci gaño moom lay jariñoo moo waral pas-pas dong moo tax ñu ne li xew daaw ak li xew ren am na lu fi xew sëriñ bi ñuy sant yàlla nag ndax dañ fa fekk suñuy wéjur fekk fi suñuy kilifa président premier ministre xam ni ñu fiy ñëw ñu saxal ñu ay kàddu ne wax leen lii bàyyi leen xel ci lii sàkku leen ay ñaan ci lii suñuy tànku yeesalaat kàddu yi ñu doon laaj démb ak bërki démb naka la ñuy def réew mi jëm kanam Sénégal yëpp bokk yam bu ñu boddi kenn Mbàkke Bari li ko dal wartul dal kenn kon sëriñ bi ñu ngi ñëw dénk leen ay ñaan di ko sàkkwaat ci yéen ngir yàlla taxawu te gunge président de la république premier ministre seen gouvernement ak ñëpp ñu ànd ak ñoom waaye bépp sénégalais yi tamit bu bàyyiwuñu kenn ci benn boor na yàlla saxal jàmm ci xol yi saxal ko ci xel yi saxal ko ci jëf ji ngir ñu dund ci jàmm nag nit da koy sabablu yéene ko ñoñam ngir yàlla def ko yàlla def ñu yéenante ko suñu biir ñëpp jóg dox ci li nga xam ne mooy njariñu réew mi lii moo nekkoon suñuy tànk tey moo nekkoon suñuy kàddu ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di gërëm njaboot bi yëpp seen taxawaay ñii ñu xeexe ba ci lii njaboot gi da ci dugal loxoom bu baax a baax ci ñaan yu dul jeex ci yóbbal yu dul jeex ci gunge bu dul jeex ci seet dox mbokk bu dul jeex asalaamaaleykum wa rahmatullah xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo